asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki tari bi ñu ngi leen nuyu te leen siyaare te leen xamal neen baaxoo def nañ ko mu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yu ne ci weer wu ne sëriñ bi dana yebal ci jumaa ji yéene fi ne nañ séentu weer te loo ci waay xam nga ñëw yële ko léegi bi ñu defee noonu ba noppi it génn ci sow di séentu maanaam jokkoo nañu ñu bari ñu wax ne gis nañ weer wi waaw ci gox yi. bi ñu defee loolu lan daal di jokkoo kër xalifa bi sëñ Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér bi ñu jokkoo moom mu daal di wax ne kon loolu wér na li leen ci doy rek doy na ma kon ñu xam ne weer yi kon feeñ suba ci alxames bi mooy benn fanub Tabaski loolu na ko ñëpp xam ñu ñaan nag ñu yàgg fi lool te ñu yàgg fi ak gannaawam te ànd ak wér ak xéewal ñoo ngi sant nag waa daayira ko Muxaddamatul Xidma bu baax a baax ci taxaw gi ñuy taxaw ci ànd gi nii ànd ak moom di ñu séntu lu weer bi bu baax a baax a baax Mor Asta Touré moom it ku ci sonn ak sëñ Bass moom sëñ Abdou Khoudous ci Darou moom it ñi sonn ci bis bu baax a baax kon ñoo ngi leen nuyu bu baax ci leen jokkoo gi yéen fii mooy Abdou Khadim Diop ci noonu fii ci Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala day sëñ Modou Mbacke fii moom mooy représentant yi xalifa yi ci béréb yu bari mooy maanaam xalifa yi représentant yi xalifa bi maanaam dañuy jokkoo ak moom lu bëree bëri moom it muy jokkoo ak moom ñu xamante ni kon moom it ñu ko ci sant bu baax a baax